ومن يخاف من لجج النيران فليركب السفينة الأمان ومن يخاف من لجج النيران فليركب السفينة الأمان dara na ñëw waaye moom li ñu seere ci moom yéen ko gën a xam wala ngeen xam ko ni ko xamee rek mais nee na li ñu bëgg ci wàllu sëriñ ci ku ànd ak sëriñ bi muy jëfe ndigal yëpp bàyyi tere yi sëriñ Cheikh Lo mi mu nekk ak tàggoon loolu lañ xam ci moom waaye mel na ni yéen ñu bokk ci Babacar Lo ci nit sunu borom baax ci ngeen bokk ndax la ne ca moom ne ci biir xolam mu di ko wane loolu moo nekk ci biir xol yéen tël ngeen di ko wane di ko jëf benn ci fu ngeen dajale melokaan bu ñuy bëgg am muy mel ni day mel loolu nag ak laago la ci yéen laago nag borom du ko mën a nëb na sëriñ bi wax na ni ak laago daal bu fekkente bu neexee borom mu soox bu ko neexee jubal kooku moom laa jiwul dëgg laago ba nag bu ko séen rek xam ni ko laaj yee nga nee buy dox ba ci gitaay ba faaw rek mu màndal ko kon yéen laaj bi ngeen ci ak jaali day moo gën laaj ba yëpp nag kon nag ki ñu yónni bu ñu ñëwee bay wax ci moom dana yëm fii rek waaye fu la romb su la neexee na wax fa ndax ñii ma àndal samay seere lañu ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa di jëriñ bu baax bi Sëriñ Tuubaa si Saalihu Mbàkke moo waxal ni dafa mel lépp lu am ci yoon bi saabaar si mën a ko war a taxal yoon bi nag yëpp xam ne mooy lislaam la ndax yoon mooy lislaam وكدوم سلمان وجد الباقي الجميل بما لغير لا يميل ولسواه للخمول ومن خلاني حرما أسبنا بي البديع في رمضان ولي أفضل كلام زرزاعا بالظلام أحمد فاتر السماء والأرض حمدا السماء ولي مالي قسما قال وأعداني السماء أحمد فاتر السماء والأرض حمدا قسما وليماني قسما قال وأعطاني السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ
ñëw gis waaw la sëñ bi ñëw yéeg rek bu ëllëgee sëñ naa daa gis loo kanam ci yàgg te wér mooy lu yomb noonu. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi Serigne Moussa Mbacké monsieur Momadou Mountakha Mbacké Sy Abdal mu nuyu Tulaay taala barakatuh nee na mi ngi nuyu kilifa yi nga jëm allo nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi bu baax sëñ Mbacke Fall monsieur Momadou Moustapha Fall mii toog ak Cheikh Moustapha Fall monsieur Momadou Fadlu Fall mii toog nee na kon ak sang bi bu ñëwee fu ko neex jaar ci kanamu jaam yi bu léegi lu lay Assalamu alaikum. Sëñ Matar Baye Sall ñoom gaa yi ñu def ci couloir bi di ñëw. muy si am di loolu nii di ñëw di loyéén. Sëriñ Saar loolu siyaar Faal loolu siyaar ah sëriñ bii di seen doom daa ñëw dalal leen mbooloo téye leen mbooloo ci dinaale bi di leen soññ ak a jàng di xam ne nan la ñu war a béy fan ak jëwriñ ji ñëw na c'est sëriñ Moussa Mbacké mii monsieur Mountakha magam yebal ko fi ci turu Serigne Mountakha Mbacké ci kóllëre ak diggante ak Serigne Cheikh Lo mu joxe kàddu cant ak kàddu ngërëm ak kàddu ñaan yi nga xamante ni mooy bàyyi ko ci ñoom keneen bi ci noonu ba mu ko joxee ba lépp nag ak xol ba seen biir kilifaam yëpp fa bàyyi Serigne Mbacké sa rakk bu baax bii mu jël kàddu cant dina ko delloo di ko delloo si Cheikh di ko faal mais day yebal jox ko doomam bii nag di Cheikh Moustapha moom sax dama ko delloo kàddu cant yi foofu rek ko fa وكن بيتي كفيلا دامنا واجعل عليمنا عليما آمنا وكن بيتي كفيلا دامنا واجعل غير من نجاتي أريد وكان العبادي ومن سيطان يا جليل وملكني وكل ما أهور
يا فائق الخلق من بالخير نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك وديعة النبات نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك وديعة النبات وكسى الدنيا ما أخرى يا فبما في المصايا ولي عذاب نار عن جملة بها تولوا من الماء زمان إخواني من الغالب في الدين أو في الدين والعجائب وجملة إخواني من الغالب في الدين أو في الدين والعجائب وجملة الإخوان من الغالب في الدين أو في الدين والعجائب فليكن إسلام وابناء يا سمان تولني ولا تكلني لعاد ورم جميع المسلمين أبدا وسلم وسلم سرمدا على محمد وسيلة لك وليعبد الختام عندك وتصرف الصلاة للصحابة أراني وابري الحجابا وتدرب صلاة للصحابة أراني وابري الحجابا ست قصيدتي تعي سكورا ولم تصل مالك سكورا أكرمتني إكرام ماما سافا وكلما أردت منك الفعل يا ربي من لدنك ذكرا نكيما فرضيت عنك باركني يا ربي في عرفي وخيا وجدت بالمعروف ملكني بكونك الكريم ما عاد لتسرع تكريما مرحبا ذا الكرام مرا من كريما تسرع كابري وما له كفران غير ساعة كل من جهاد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا ينام كريم الصاد تاني بك ليك أكرم فعلت ودرني بخير العاد بالإنسان أسره كونتي عظيمة وعارفة لعبة مفيضة يا إله خير مسلم بالصلاة على الذي جاء بعام الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل ذا الكلام هم على خير سرور بما يفوق سنة بالمعروف هم على خير سرور بما يفوق
Yeah.
adde mam ci docteur bi fu ay nekk di dégg rajo bi adde sëñ Cheikh Mbaye adde Zikrullahi na ko yónnee mu ñëw bismillah kay ba luy ma yow la sëñ Cheikh yal na fi yàgg ak wér waxal ma ko loolu waxal leen gudd benn waxal ma ko amiin yàlla yàgg leen ñëpp war a toog man na ma ko filmé kàddu yi fu waay toog ñu ngi nii man na ma ko loolu ci gën a su ko defee xéwal yi tam añu bu kenn dem Zikrullahi bu kenn dem ak jam yi mu jóge ci Touba te ñëw ne ci kër yi ba daaneel ko yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def ginnaaw bi loolu wéyee sëñ bi wax ni sëñ bi bàyyi ko daanaka bu ñëpp noppi woone bis lool ci dem waaye nag digal la ndigal moom si mu ñu defal la mu waxoon ni ndigal lëndëm fa yàlla bu lu yónnee fa yàlla mbir mi dafa lëndëm xuusal day gën a leer rek mu ngi ñàkk wéy ndigal nag lëndëmu timis la day gën a lëndëm rek kon noo ngi yëkkati kàddu yi di ko yëkkati yi ci turu sunu kilifa di sunu xalifa di suñu lépp muy sëriñ Moustapha Lo moom nga xamee ni tey jii moom la suñu borom dogal mu nekk xalifa sëriñ Mbaye Lo yàlla na xalifa gi yàgg lool tabaarkeel ku yéene ñëpp jàmm la sëñ bi nee na léegi bi ñuy xewu ji fii rek sëñ bi nee na mi ngi wax ñi mu nekkal ni leen sëñ bi fu jóge de xolam la ko yàlla fay ndax daan na wax naan koo xam ne surtout lépp danga ko war a féetale ci taw bu di joxe te mënoo ko kon soo amee bis na nga ko fonk loo mën ciy gerte nga def ko kon ku ñëw ci bis bu nekk rek am ni loolee mu doon gisee te di ko bëgg ñu demee ba mel ni dundam dafa jeex te jeexul tey la gën a dund bis bu ngir mujjee fàttali ko di ko tuddee sarax jaara la ma yéene woon lépp jaa nga jëm yéene woon suñu borom defal na ko lépp kon noo ngi ñaan ci doole Sëriñ Mbaye Lo ci barke suñu Moustapha mi ngi nekk ci biir sëriñ bi bàyyi ko àjjana firdawsi day doonoo xamul du ko gën a neex waaye suñu xamoon du ko gën a neex ñu ñaan mu féete ñu fa waaye comme xamuñu ko gën a neex kon àjjana firdawsi yàlla na fa dëkk ba doyal sëkk dëkk ay këri ba dese kër yi mu dëkk yàlla mën na ko yàlla def ginnaaw bi loolu wéyee sëriñ bi wax ne mi ngi sant sëriñ si Ndoye ak ñi mu àndal ñëpp ak ñu fekk si woon te ñu jàpp ci liggéey bii sëriñ bi nee na mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal yàlla lii nekk ci yaram wi mel ni ay wéru di yàlla ko suñu borom teg sànni ko ci géej gi mu def fi lu yàgg lool di liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñu ko àndal ñëpp sëriñ bi wax na it cant googee mu cant Cheikh Ndoye la mu wax ci sëñ bi rek lay wax su amoon lu ko bi def ko waaye na ko bàyyi ak sëriñ Mbaye Lo rek sëriñ bi wax na it mboolem fu waay bàyyi ko ñëw ci bis bi te bis bi tax laa jóg sëñ bi gis na la yëg na la daal na la ci jàmm di ñaan di ñëwee ci bismillah rahmaani rahim yàlla nañ delloo noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin te képp fu mu jógee am ak yokk ak wér ak mucc nga xamal ko sa bopp
yàlla mën na ko yàlla na ko suñu borom def li ci des nag sëñ bi nee na ñu ngi jégalu sax na nee na moom day doon taalibe ci kër gi taalibe ci kër nag sañ naa ñaan waaye ñu ngi ñaan ñun ñi sant loo nga xam ne ci suñ mbeyloo bii baaxoo bu laal suuf ci loxo rek la war a nekk yàlla nañ suñ boom dimbali waajal moom musal ñu ci dog yi lépp luy pàkkit suñ borom musal ñu ci sëñ bi ne lii mujjee nag mooy li sëñ bi daa wax rek sëñ bi fi bàyyi ko danaa naan loolu danaa dox suñ diggante liggéey sëriñ bi làqoon nañ ko jumaay Tuubaa ji kon ñu ne loolu rek la ñuy wax lépp luñ nar a gàllankoor wala luñ nar a dog wala luñ yàqal wala seytaane ci suñu biir làqoon nañ ko jumaay Tuubaa ji jërë ngeen jëfati kon fu waay nekk tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan waaye amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin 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 ومن يخاف من لجج النيران فليركب سفينة الأمان ومن يخاف من لجج النيران فليركب سفينة الأمان